gis lu dul yàlla saa boo gisee lu dul yàlla rek dog nga sa koor moo tax am na ñoo xam ne dañoo woor minal azali duñ dog ba ilal abadi ndax lu dul yàlla mënuñu koo gis ndax nekku fa Baay Ñas radiyallahu anhu ñëw góor yàlla yëpp junj ko ña ko njëkkoon junj ko ndax Muhammadul Haafaz borom xam-xam la woon nekk ngand ci biir Mauritanie kenn werantewul diggante Butelmik ak Nouakchott ñëpp ay xayma lañ woon ñëpp bokk ci tariqa tijaani ci jamonoom ndax bokkoon na ci ñi am al ijazatul mutlaqa ijaza guñ joyal ci Cheikhu Tijaani fukk ak ñeenti doomu aadama ñoo am ijaza mutlaqa ci Cheikhu Tijaani Muhammadul Haafaz bokkoon na ci ñooñu Muhammadul Haafaz moomu Cheikh Tidiane ne woon na ko laa tuzhir nafsaka hatta yuzhiraka Allah bul feeñal sa bopp ba yàlla feeñal la ba ko yàlla feeñalee tariqa Tijaan gi maanaam baawaan ci loxoom ñu jàpp ci loxoom ci tariqa Tijaan kenn xamu ko ci ay góor waaye nag dem na ba yaakaar ne ndekete moom mooy góor ga doon Cheikhu Tijaan di wax ne dana feeñ ci tariqa bi wallahi laa yurafu fi dunya wala fi l axira ba mu yaakaaree moom la woy na ci ay woy ne hab annani ana alladi qad zahar min al ula amruhumu qad ishtahar wa saahibu lfaydati axira alzaman wa faiqu rijali fi ilmi alqiran afradani fi thalathina sana wa uyqida alqulubu bi min assina moo ko woyoon moom Muhammadul Haafaz ndax dafa yaakaar moom mooy borom faydu pour ma wax leen maqaama baay bi fi mu jaar ak ñi ko doon wootu mu ne hab na nga def annani man Muhammadul Haafaz ana alladi maay ka nga xam ne qad zahar min al ula amruhumu qad ishtahar maay waaj a feeñ ca ña nga xam ne seen mbir siiw na ci biir tariqa bi ndax Cheikh Tidiane nettali ko saahibul faydati man maay borom faydu gi axira zamani mujjantelug jamono xanaa leer na wa saahibul faydati axira zaman wa faiqu rijali maay ki raw góor ñi fi ilmil qiran ci xam-xamuk alquran wéy gi moo tax mu ne ko ilmul qiran waaye quran la waaye wéy gi moo tax mu ne fi ilmil qiran kon loolu junj na ne borom faydu bi moo raw ñi ñi ci xam-xam alquran ndax Baay ba mu ñëwee wax na ko te xoolal Cheikh Umarul Fuuti yu da ngay xool nga xam ne waliyu makshuf lahu ku yàlla may kashfu la am na wax jum waxoon wax jooju ba Baay ñëwee waxam teg ci wetu wax googu nga xam ne Baay Ñas radiyallahu anhu moom la daan gaay di junj amul sikki Cheikh Umarul Fuuti yu nee ne ilamu law Cheikh Umarul Fuuti yu nee ne uxida alayna al ahd an nafraha bi kulli cheikhin aw waidin baraza fi baladina wa an nuqalliba ilayhi ashabana hatta la yabqa hawlana faqirun wahid wa mata takaddarna min zalika allazi baraz wa daqa bihi sadruna fa zalika dalilun ala hubbina lirriyasati ala ibadillahi duna iradati alkhayri lahum walmaratibu kulluha biyadillah yutihi man yasha wa laysa lil abdi an yaqula li sayyidihi lima ataltani الشيء الفلاني وأعطيته أبدك الفلاني وربما كان ذلك الشيخ أعلم منا بالشرائع والحقائق فيقدرنا منه حمق وبالجملة فيجب علينا أن ندور مع الحق حيث ما دار ونتلمذ لذلك الشيخ موافقة للذين أقبلوا عليه Cheikh Umarul Fuuti moo ko wax mu ne jëlee nañ ci yàlla kollëre ne suñ gisee ku ñu raw ci yàlla ñu jël suñ mbooloo mi ak suñ taalibe yëpp topp ci ginnaawam parce que doomu aadama amul droit ne yàlla lu tax nga may diw lii te mayoo ma ko mu ne martaba yi ak garaat yëpp ci loxol yàlla la nekk yàllaa koy jox ku ko neex mu ne te kamay junj Cheikh Umarul Fuuti ne rubbama kaana zalika cheikh sëriñ boobu ma leen di wax nag su ñëwee pour ñu jël suñuy taalibe ak suñ mboolooy topp ginnaawam rubbama kaana dalika cheikhu léeg-léeg sax sëriñ boobu alama minna moo ñu gën a xam bi sharai wal xaqaa'iq moo ñu gën a xam sharia moo ñu gën a xam xaqiqa soo seetee rimaax da nga ko fa gis lii may wax nii waxu Cheikh Umarul Fuuti rubbama kaana dalika cheikhu sëriñ googu may wax sax léeg-léeg moo ñu gën a xam bi sharai wal xaqaa'iq fa yukaddiluna minhu hum waaye nag doyadal tere ba duñ topp ginnaawam waaye suñ defee loolu juum wa bil jumla Cheikh Umarul Fuuti ne mbir mi daal mooy yajibu alayna an nadura ma al xaqi haysu ma daara war na ci ñun ñuy wootu ci yàlla ne saa bu dëgg feeñee ñu topp ci ginnaaw dëgg gi Cheikh Umarul Fuuti ma ko yajibu alayna an nadura ma al xaqi haysu ma daara wa natalammada ñu nekk ay taalibe li zalika cheikh ñeel sëriñ googu may wax muwaafaqatan ngir ñu dëppoog lilladina aqbalu alayhi ña jubli ci moom ci taalibe war na ci ñun ñu nekk ay taalibe ñeel sëriñ googa li Cheikh Umarul Fuuti ma ko wax ci rima soo demee da nga ko fa gis Baay Ñas bi mu ñëwee lan la wax ilamu anni ala basiratin min amri xam leen ne man gis naa sama mbir xam naa fi ma jóge xam naa fu ma jëm li anna indi imaamay ni ndax am naa ñaari imaam yi ci zahiri imaam sama imaam ci zahir mooy alkitaabu wa sunna alquran ak sunna ko yonent bi lan la ci teg mu ne wala adri man huwa aalamu minni bihima xaw ma ci adduna ku ma gën a xam alquran ak sunna xaw ma ko bàyyi ko wax wala adri gisuma xaw ma man huwa aalamu minni bihima gisuma ci adduna ku ma gën a xam alquran gisuma ci adduna ku ma gën a xam sunna xanaa kon la Cheikh Omar waxoon sëriñ booba su ñëwee moo ñuy gën a xam sharia moo ñuy gën a xam xaqiqa xanaa wax jaa ngi leer te yemul foofu waaja waxoon nag man maay borom
faydu gi dir ki raw ci nit ñi ci alquran xam nga wone na ne encore borom faydu bi su ñëwee mooy raw nit ñi ci alquran Baay Ñas radiyallahu anhu ni nga xamee ne amul morom ci alquran foo ko laal ci ay misaal rek ma jox la ci benn exemple benn base yéen a ngi koy dégg Saoudia mooy mufti Saoudia moo doon mufti bi koy ubbi ci wàllu l'islam moo yoroon majma shu'un al bahsiya al islamiyya gis nga na toog na ak Baay mu ne Baay dégg naa yéen da ngeen di taawil alquran taawil mooy nga gis mbir mi nga xam ne soo ko firee nii di dox nga ut beneen piri teg ca pour mu gën a rafet loolooy taawil ñoom dañ koy bañ ñu ne ya alquran kenn warul ut beneen piri di teg ci wetam nam nekkee rek noonu la war a nekkee mu ne Baay Ñas dégg naa da ngeen di taawil alxuraan Baay ne ko alxuraan suñ ko taawilul kenn mënu ko firi mu ne ko amul Baay ne ko te waaja nag gumba la benn base gumba la gis du gis Baay ne ko kon yow nooy firee aay alxuraan ji yàlla wax man kaana fi haadihi ama képp ku gumba ci adduna fa huwa kooku fil axirati suñ demee àlaxira ama day gumba kon yow soo demee àlaxira da ngay gumba waaji ne ko déet dañ koy taawil Baay ne taawil nga dañ koy taawil loo Baay ne ko kon taawil nga mu ne ko nuñ koy taawilee mooy ngumba gi ngumba xol la képp ku sa xol gumba fii soo demee àllaaxira sa xol day gumba kon xam nga ne ndekee firin taawil nañ ko xoolal Baay ni mel ci alxuraan man kaana fi haadi ama fa huwa fil axirati ama ku gumba fii soo demee àllaaxira da ngay gumba suñ ko yàlla waxul gumba ak xol foofu waxu fa gumba ak bët waaye il faut ñun ñu indi firi taawil ne gumba gi kat gumba ak xol la ku sa xol gumba fii xamoo yàlla soo demee ci àllaaxira da ngay gumba ndax yonent bi nee ne ahlul maarifati fi dunya hum ahlul maarifati fi l axira ñooñug maarifa ci dunya ñoom ñooy ñooñug maarifa ca àllaaxira Baay Ñas a ngi noonu gaa yaa ngi koy joxante di joxante maqaama yi kenn ku nekk yaakaar ne moom la Cheikh Umarul Fuuti sax amoon na jamono ak maqaama gu réy gi ak wilaaya gi yaakaar ne moom mooy borom faydu ki ndax benn taalibe bu tudd ibnu Maham al Alawi bind na ko lettre ne ko waaw kooku di Cheikhu Tidiane di wax ne moom moo yor mbootam moo ko donn mooy borom faydu gi ñëw na wala ñëwagul suwaal waaqi laaj na bu dal ci palaasam ndax Cheikh Umarul Fuuti yu jamonoom am na fatxu ci biir tariqa Tidiane wi ba nga xamee ne këriñ ya ñuy toggee añ juróom benn téeméeri mbaam ñoo koy chargé maanaam 600 mbaam ñoo yenu saaku këriñ ya ñuy war a toggee añ xam nga kooku mbooloom bëri na ci biir tariqa te suñ ñàkkee lu mat ay téeméeri bool la bool bu gën a tuuti juróomi nit danañ fa toog kon kooku am na fatxu ci biir tariqa Tidiane yi waaye nag manqué na benn signe ndax borom tariqa bi su ñëwee nekkul ne nit ku ñuul kese koy gëm nekkul ne nit ku weex kese koy gëm waaw min ayaat yi bokk na ci kéemtaanam ixtilaafu alsinatikum wa alwaanikum wuuteeg seen làmmeñ yàlla nee ne bokk na ci sama kéemtaan seen làmmeñ day wute seen melo day wute ñii dañuy xees ñi ñuul ñuy weex ñii dañuy wax olof ñii wax arab ñii wax pël ñii wax leneen beneen langue xam nga loolu bi ko yàlla waxee noonu rek noonu lañ ko jàppee waaye nag aaya bu nekk am na baatin soo koy firi ci baatin da ngay wax borom faydu bi su ñëwee bokk na ci kéemtaanam nit ñi couleur gu nekk dana ñëw wuyu si ko làmmiñ gu nekk dana ñëw wuyu si ko taraahu l yawma fi misra bi makkata aw kanoo tawran fa yurshidu kullahum fawra ila minhajihi l aqwa wa nugaa narfa'u l aydi wa hayyul qudbaza al aydi muzila al kadhi wal kaddi wa man min faydihi narwa abul faydati la jadwa siwahu dahra la nahwa hadana sirra wan najwa ila man la lahu sharwa koo koy daane bi mu ñëwee gis ngeen macha allah couleur bu nekk gis ngeen ko ci biir faydu gi mais Cheikh Umar Fouti ñi ñu ñuul kese ñoo toppoon ginnaawam li may wax ni ñi ñu ñuul léegi bañ ko bindee lettre bi mu ne arju an yakuna ana yaakaar naa man la li may wax ni ñun xam nañ maqaama Cheikh Umar Fouti nu mu toll ci yàlla ndax Cheikh Ibrahima Niass al qutbul fuuti yu la ko daan tuddee al qutbul fuuti mooy qutbu xam nga ku yegg ci maqaama qutbu te moom xam na ne wax na ne moom Muhammadul Ghali nee na ko yow Cheikhu Tidiane nee ne xalifa nga ci xalifa tariqa Tidiane loolu yàlla may na ko garaat googu mu ne yaakaar naa man la wala mu nekk limaamul mahdi mooy benn waaye juy ñëw ci mujjantalug jamono ci waa kërug yonent bi lay bokk maanaam sharif la kooku yonent bi nee ne law lam yabqa min alqiyamati illa yawmun waxidun la tawala allahu dalika alyawma hatta yuxrija waxidan min ahli bayti yamla'u al arda qisdan wa adlan kama muli'at jawran wa zulman dara su desul woon ci àdduna lu mooy benn bés àllaaxira taxaw yàlla dina guddal bés boobu ba yàlla génnee ci sama ahlu bayti man Muhammad koo xam ne mahdi yu la Muhammadul mahdi la tudd mu feesal réew mi ci njub comme nam feesee woon ci ndëng Cheikh Umar Fouti yaakaar naa man la wala mu nekk waa jooju waaye xam bu leen fàtte nag mahdi su ñëwee taalibe
yaa ngi dégg de taalibe yaa ngi dégg de Cheikhu Tidiane la ci tariqa bi la bokk ndax fa yaxuduha al mahdiyu inda zuhurihi la daaman lahu al iznu sahihu bi taybati jàng nañ fa yaxuduha al mahdiyu tariqa bi mahdi su génne dana ko jàpp fa yaxuduha al mahdiyu inda zuhurihi su feeñee ñu ne fan ñu ne la daaman lahu al iznu sahih ku yor ndigal gu wér bi taybatin sa tayba yaa ngi dégg loolu jàng nañ ko ci téere tariqa tijaan yi kon anal mahdi tilmidi bi amri zuhuruhu maay ka nga xam ne mahdi sama taalibe la bi amri zuhuruhu ñu ne bàyyi yokkal bàyyi ne urajji liqal mahdi awnan wa murshidan lahu kullu waqtin min ridaya majaluhu urajji yaakaar naa liqal mahdi danaa dajeg mahdi awnan mu nekk sama ndimbal wa murshidan nekk kuy jubal nit ñi waaye lahu ñel na ko kulla waqtin bépp waxtu min ridaya majaluhu waru kaayam ga muy wër ak liggéey ga muy liggéey lépp de moom mahdi yu ci sama ngirmaande lay dox maanaam